Vous suivez MBS TV Sénégal. Culture, religion, sport, information, société, politique. N'oubliez pas de vous abonner sur la chaîne et de cliquer sur la cloche de notification. MBS TV Sénégal, la chaîne pour tous. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. اللهم صل على محمد وآل محمد وسلم السلام عليكم ورحمة الله مبكي نيوات ناني اندك سونو سين بي دي ام بي اس تي في سي تيري سيرين توبا بي مو تودي نهج خرداء الحاج ملني سون بند بي ريسو نيغي جيهالون سون بند جوروميل تخاوون سي اذ كل من رام إذ كل من بخيره رام اتباع فإنه يحرم فوذا وانتفاع ففلن تخوان كون تاي ني فاسيينا اند اك يين اك سون بند جورم بنيل سون ليسون جورم بنيل سيرين بي تامبالي دي واخني وهو في الدارين خير كنز وخير ما اعتز به ذو عز من wo ho mom teggine day khayru kanzi moy ngeen gi am kom moy ngeen gi kom fi daareni si ñaari keur yi muy aduna ak al-akhirah waye wa khayruma te moy ngeen gi la nga xamne i'tazza teddena bihi zimum dhu 'izz borom teddinga serigne touba neena kom mi gën aduna gën al-akhirah moy teggine dal moy kom mi gën aduna moy kom mi gën al-akhirah lool nak man na wuté ni liñ japp ñun japp ni aduna mom komu khalis moy li fi gën way sëriñ bi néna dédét kom mi gën aduna gën al-akhirah moy teggine tedd nga ji gën ci tedd nga yi néna moy tedd nga yi teggine ana ami teggine ba tedd mo gën jaar fenen ba tedd tedd ngay teggin mo gën ci tedd ngay li annahu ngir naka mom teggin day munawwirul janani moy aji leral xol kama yuqarribu niki muy jegeele ilal janani sa ajanaya neena teggin leer la go xamne da fay leral sa xol mom teggin leer la go xamne da fay leral sa xol nital sa xol ba nga meuna ragne deug ak tiaxan meuna xam fan ngay jaar ak fan ngay tek sa tank waye ne teggin da fay tax nga jégué aljana yi aljana yi juroom ñetti aljana lañ ne nak ay teggin mo lay xëc di la ñoddi ngir nga jégué aljana yoyu bu meun fa dugg bo liggé wayujibu dana waral almadha tagwa ladal jirani fa dekkando ya kama yubaidu niki muy soleele anin nirani si sawaraya ne teggin da tax say dekkando dila tag fun la tuddu rek dekkando ni aka bax aka yaru aka bari teggin neena teggin moy maye lolou moy taguk say dekkando waye teggin moy tax nga sori sawaray mbokki sawaray juroom ñaari sawara la serigne touba neena teggin moy lilay dak nga sori sawara yoyu do ci jégué ben bay dugg ci ben kon ñom nak modid yoyu buñ sakko ci man serigne touba ba defal leen luy jangalé ay teggin ngir ñu tegginu motax fa xumtu jogna musri'an miru may aji gawantu ilal jawabi jëm ci tontu leen jëm ci wuyu leen wa artaji ma nga yaakar arida ngeerem ma asawabi lu andak fayuk suñu borom lu andak yol ba muy tiyaba ja motax ma jog go xane dama ko gawantu yeexantuma ndax liñ sakku ci man mo reey moy ay teggin ak solo ci ni mu tollu motax ma jog gu gaw rek wuyu len ci sen sakku teef lolu ci sen beug beug bobu gisi yaakar nak ngeureumal yalla lu andak ak payam la ci yaakar moy ma ngi yaakar ci wuyu gi ma len wuyu fajal len sen aajo ma am ci ngeureum suñu borom am ci fayuk suñu borom
مضمونه لم لامبو موم تيري بي نصر الولي موي وسرو كليفاغا الحاجي كاني واخ الحاجي وارتجي ماغي ياكار بي سي موم خدا الحاجي فاجو اجو تيري بي داي لم لامبو موي بنن تيري بو خامني كليفاغا ماك غني واخ الحاجي موم موكو وسارون wessar mbok yi boko degge moy waxi arab yo xantani ni ken natuko si natoka yi ni naté way xanga way amna fukki natoka ak djuroom ba djuroom ben yo xane mom lañuy pincé moy balance balance ni pincé way so degge nak wessar moy téré bo xane nañ ko bindé mom ken pincé woko si balance way yoyu dañ ko wax non rek dañ ko djor non rek comme niñu bindé alcorane alkarim dañ ko jor non rek ken pesse boko ci ben balance lol moy wessar serigne touba ne dafa am ko xamne kilifa go mag la gu tudon alhaji defon ben tere wessar don ci jangale ay teggine ma xol tere ba mu am solo ma jël terem bobu nak da di koy wayal mouride yi nga xamne ño bëgg ay teggine mom ma wayal len tere bobu kon tere bobu la way mu nek na ju xadaay alhaji melni dang ko laaj nako waw serigne bi ni bind ci yarak ak teggen bari nañ lol téré ci bind téré yu bari lañ lutax nga tan téré alhaji baye yenen téré mune waw li jam'ihi ngir ak bolem ma ikhtisarin andak ak gatalam dulama li epp ci li nga xamne farraqahu taqale won nako al musannifuna talif kadia al qudama ni di way jitu neena bo gisee ma jël téré alhaji alhaji téré mbo day téré bo xam tan ni dafa bolé gaayu ñëkki lañ waxon ci sen téré tam guddu lool naqare xam lool alhaji nak lool la jël mom bolé ko ci waxen wu gatt wu neex xam def ko ci téré mbo bi motax ma joggé ma tan ab téré ma waxen wa gatt na tayit yomb na duggal ci bop ma tan téré bobu ndax wa kulluma lepp lo xamne xalla neewna bil iktifai and ak doyga khairun mo gën min al kaseer sulu bari dhil anai lay borom choona ndax lu tuti ta doy mo gën lu bari loy langar langare musana la lol ta do so meuna jariñu bind bu gatt wax ju gatt ju neexa deg ju neexa xam mo gën wax ju guddu jo xamne day yaatu lol naqare xam lol naqare japp lol naqare jariñu lol lol tax ma jël téré alhaji bobu kon nazamtuhu waynako nazman muy aw way hawa wo xamne laqna almanafi'a ay jariñ bi fadli man singenelu ka nga xamne wa'ada dehlena an yudafi'a bañu jagn ko bañu def ko kon waynako mom téré bi nek way waxantene ni da fess del ak ay njariñ téré bi dina ju serigne touba neena da fess del ak ay njariñ ci mbaxu yalla mi nga xamne moma digal ma def ko ci la fess del ak ay njariñ la'alani amana man nak ahwi malaq bihi ci mom way gi mako way aridwana ngeureum ya wal amna ak kulite ga yawmal khawfi bisub titange ba wal qufrana an jegal neena ma ngi ñaan yalla di yaakar ci yalla way gi ma way téré bi ngir ñepp mën ci jariñu ma am ci ngeureumal sama borom ndaysan gis nga serigne touba fi mu nek lepp lu muy def ak lepp lu muy wax lam sey wut mom moy ngeureumal yalla la sey wut ar ridwana neena ma ngi yaakar ci yalla diko ñaan way gi ma way téré bi ma mën ci laq ngeureumam mom suñu borom waye man se nek yit ku am koolute ko am ak muccu ci bisub titange ba may euleuk yamal qiyam bis ba nga xane ñeppay tit ñeppay ragal ñeppay jaxale buñ sa agge man ma am fa koolute sama digeunte ak sama borom am fa ak muccu am fa ak jegal lol mang ci mang koy ñaan yalla diko yaakaare ci téré bi nga xane liggey na ko ngir mom alaykum denk na len ya ma'shara at-tullabi yeen mbolem ñi sakku
yalla yeen mbollem ñi sakku yalla waya summa alaykum top denk na len batay bizal jawabi si bi tont moy bi téré yeen ñi nga xamne da ngeen di sakku seen borom da ngeen di sakku ngeureumal yalla ma ngi len di denk sama téré bi té nak ma ngi len koy denk bu baaxa baax ak ko ñor mom seigne touba ngi ñu jappal ko téré bi di nahju ñun talibé yi deng nga alaykum la wax dané summa alaykum denk na len ko ngeen japp ko mom téré bi waye ma ngi len koy denkal ngeen japp ko ko ñor nako lol bëgg na téré bi ñun talibé yi ñu xam ko baaxa baax la japp ko waye kenn ku nekk ci ñun nga dund ko ba ko la gis nahju lay gis ci say jëf nahju lay gis ci say wax lol la seigne touba bëgg moy kenn ku nekk ci ñun na nga dund téré bi ba mujj yow sa bop nga nek mana nahju bo jëfé ñu né nahju jëf ba waxé ñu né nahju mo wax ndax fihi nek na ci téré bi kët min al akhlaqi ci ay jukko wal adabi ak ay teggin ma lo xamné sa yaqudukum khalsat na yena amat ila sawabi jëm ci njubga bu ngeen gisé ma bëgg lool man Serigne Touba ngeen fonk sama téré bi di nahju day téré bo xamné lima ci indi ci ay jukko yu bax yu rafet lima ci indi ci ay teggin don na jukko yo xamné ak teggin yo xamné su ngeen ci topé ni mako waxé da ngeen jup da ngeen omat ba tegg leen ci ak jup mbokk yi jukko moy lepp jukko ju rafet ak teggin Serigne bi néna lim indi ci nahju khadal haaj ci ay jukko ak teggin buñ ko dundé mu amat ñu ba tegg ñu ci ak njub ñu nek ay nit yu njub yu bax waye fihi nek na ci mom min al irsad ci ginde ga wal ifada ak ngariñ ya ma lo xamne la yamallu du yoqat yoqat moy tayi du tayi minhu ci mom dhu irada borom namel moy ki bëgg yalla ki namu yalla te moy murid bi dafa ne téré bi di nax ju day lima ci def ci ay xéti mana gindi nit ak xéti jubanti nit ak xéti luy jariñ nit def na ci lo xamne képp ko xamne da nga bëgg yalla ab murid nga wodo tayi ci jang téré bi wodo ci tayi murid bu nek wala nga am cawalté diko jang fo tollu te diko wëtandiko fo tollu ndax lam ndax li ci nek ci luy jubanti nit ak likoy jariñ mo bari lol neena waye ndaysan bu ñëkke day mag ñi mi non nañ lol téré bi mag ñi waye ndaw ñi fa xamuñ ko sax xamuñ sax luy nahyu sëriñ bi ne képp ko xé da nga ni ab murid nga zu irada ku wax ni dama am ak bëgg ci yalla man muridullahi la wodo tayi ben yoon ci jëm xam téré bi ak jang ko ak diko wétali ko fo toll ndax lam ndax li ci nekk ci luy gindi nit diko jubbanti diko jëriñ aduna ak alakhirah neena mo bari kon ken wori sé tayi kon wayastawi dana yamo mubtadi won aji tambali umuntahin ak aji jeexal fi nafahi si njariñam wa khayruhu aw yawm la yantahi du jeex muk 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 neena sama téré bi nak di nahju ñepp ci yam xala bi soko tambali ñu diko yar ani day toko tambali ñukoy yar ñu tollu ci ñenti at juroomi at téré bi amal nako solo waye mag mi jappi ni xamna lepp lu yar ak teggin xamnako te japp na ni sax mom mat na ci mom mag mom yit sama téré bi amal nako njariñ waaw zay nga dem ba yakkar ni mana jeexal nga yar ak teggin japp ni ak teggin ñepp waye Serigne Touba neena même bo agge fofu sax sama téré bi amal na la njariñ na li ci nek ci aw yiw du jeex muk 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 kon téré bi tal téré bi ñepp la xalé ak mag waye ki soga bëgg yalla ak ki dem manam ba japp ni amna yalla ñom ñaar ñepp yi téré bi ñoo ci yam lu leen di jariñ mi ngi ci ndax yiw wëdu jeex kon mbokk yi suñu darso juroom bennel bi suñu bindu juroom bennel bi melni ne kon fofu lañ ci taxawé muy bind bo xamne gis nañu baaxa baax Serigne Touba wax ñu solo teggin ci nek ci ay njariñ da na tax nga sori sawara da na tax nga jégué aljana
da tax dekk ndoy dila tag motax solo ci am teggine am tax mo gawante rek jog nak ani tontu modid yoyu defal len téré bi waye bëgg na baax baax ñun modid téré bi ñu fonk ko baax baax ñu japp ko baax baax ñu diko wétaliko diko jang fuñ tollu te jukko yi ci nek ak teggine yi ñu fexé ko lambo ba ku ñu gis ñu nek ay nahju yu dox ci ko suuf wala bëgg ci ñun wax na ni ben murid warta tayal ci téré bi ndax lu koy jubanti rek diko gindi diko jariñ mo ci nek kenn waru ci xeb bohom waye kenn waru ci waru ko tutale bohom no meuna tollu nahju amna solo ci yow waye no meuna tollu ci ak tutay ki soko tambali yar ak teggine nahju amna solo ci yow kon téré bi téré bi ñepp la yalla yalla defal ñu ak degg defal ñu ak top wassalamu alaykum wa rahmatullah jajeufal len ci tewlu bi fatali len ngeen abonné ba ci cloche de notification bi ngir da bañ len rëcc ci suñu programme